بسم الله الرحمن الرحيم يا جملة قد سلسوا بدلالهم من لم يكن ولد له أو والد أخرجتموني ناطقين بأنني عبد الإله وإنني لمجاهد وظننتم أن المدافع عندنا والكل منكم زوقلا ويحاسد ومقالكم حق فإني عبده وخديم عبد الله وهو الحامد وهب يا رزاق يا ملكي لفت وهب يا وسقني كن الآن ديقي أزلا عجلا بالبشر محمد حتى أقيم الدين ده أركانا أسير جوعي توبا وحمني وقني أجر وراه والتدي بسما إسكان لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك يرد مشكلة صلى الله عليه وسلم xadim asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñu ngi siyaare ñëpp ci bis bu tedd bi yor gi nga xam ne tusubaar ji jëm takkusaan ja ca jeewal mooy dëgg magal bi defal tawfeex ci liggéeyu sëñ Bamba bi defal ñu ko ci nun ñëpp nañu xam naa saam li si war a jëkk a waxit mooy magal gi kon mi ngi bëgg a jeex timis si tey ji ne ko suñu saar yi waxe woon ci lay jeex timis jotee moom ku ne mën ngaa dem ci sa yitte ku jóge woon barab sàngam ne da ngaa bëgg a magal yi timis la ca ba nga toog magal ga jeex na déwéniti xanaa magal leen wane it suñu saali waxoon na ko temps si mu bi sunnati la wax waaw magal ko ci lu sunna daganal boo ko defee yaquduna lil jannati su boobaa loola ma nga cee ma àjjana xaw na kon loolu kon sunna jàng bu ab jàng bu ndaw buy ànd ki góor ak yëpp loolu moom du sunna loola sax bu doon daa tukki moom képp sax te andut ak mahram andut koo xam ne araam na ko kooka tukki ba sax dafa xaram jaxasoo gi lépp kon moom lislaam xamu ko suñu doo xamu ko kon màggal gi mays na ci jële ay ponk yoo xam ne nit mën na koo jëriñoo ba déwéniti xanaa da ci jëkk yi muy tawxiid ji sëñ Tuubaa tawxiid xam nga sëñ Daam Abdourahman loo xadasalaw sirrahu sëñ Tuubaa di laaj mag ñi ba xam day dem jeewalam day toog sëñ Daam da koo tontu loo xam ne tawxiid la ah ginnaaw da ngay wax ak sa borom kay bul topp waxi jaam yi ginnaaw da ngaa wax ne yow sa borom mooy wax ak yow ah yaa jël engagement boobu kon yow bay boo nga def li la sa borom digal am solo sañ daam kon Sëñ Tuubaa kon xam ne ndigalul borom ci lay dox amatul lenn lu muy ci xegal imshi la taxshal xarar sallam wax na ko kon moom léegi moom soobu na tawxiid jooju fan yi dañ maa woon ab vidéo boo xam ne kilifa nag mooy rek kilifa rek ko sëñ Abdul Ahad nee woon na radiyallahu sirrahu nee woon na képp koo xam ne boo waxee mbooloo déglu la rasul nga ca ñooña yàlla na ko xam bay wax lu leen di jëriñ te gis naa fan yi koo xam ne def na loo xam ne dama xamul lu mu ci jublu la ci rëy mooy yàlla bu mu ko fas su ko fasee du baax mukk moom ndax murid gi mënu cee bokk ba noppi te doonu ab julit lislaam la ci jiitu mooy tawxiid Makka ya sallallahu alayhi wa sallam nekk na fa ba dem Madina lislaam amut tawxiid dong day woote ba nit ñi daal ku nangu ne yàlla am na rek daxal janna man xaala laa ilaha illallah te gëm ko xam ne kenn du yàlla kudul Allah kenn du yàlla kudul Allah kenn mënut fii ak fanu jëm kudul Allah lu neex ak lu naqari Allah la lépp mooma
ku gëm loola daxal janna wa in sana un sariqa lu mën di def rek àjjana na lay mujj sëñ boobu nag li wax ne laa ilaaha illallaah muhammadu rasulullah da koy defee noonu ko sun mbokki nasaraan yi ñu bukk ñu diine dëkkum diine ko wala diine ja nga xam ne ñoom qul yaa ayyuhal kaafiruuna laa a'budu maa ta'buduun du ma jaamu li ngeen di jaamu mukk wala antum aabiduuna maa a'budu xam naa ne yéen du ngeen jaamu li may jaamu mukk wala ana aabidun maa abadtum damañ fedd liwaat man du ma jaamu li ngeen di jaamu yéen naka noonu kon daal li fi nekkoon lakum diinukum waliya diin nangul naa leen ne man si am ngeen diine may ma am diine mu jeex Sëñ Tuubaa wax ne laa udaahinu mushrikan duma bëgg nag jubóog yëfar ba nag ba ko fekk ci diineem xaliilan habiiban liman karamal janba liman karamal janba ji am na solo lool mooy kat teraanga ji ma am ki ma ko jox mooy yàlla xam naa ko man kon duma ko bokkaale dara sëñ boobu nag la ilaha illa muhammadu rasulullah noonu ko nasaraan yi defee nga xam ne trinité lay jë yàlla ñett la ta'aala llaahu ammaa yushrikuun maanaam ne sayyidatuna Maryama jigéewul loola sayyidatuna Maryama amatullaahi boobee ñu ne yaay yàlla jala ruuxul xudusu ñu ne moom boo ko boolee ak Isa loola mooy yàlla ta'aala llaahu ammaa yasifuun loola Sëñ Tuubaa waxoon na ne subhaana man idraakuhu tanasuru ku ne gis naa yàlla jëmmu yàgg na saan yi benn génn daal ne wala accu nag an idraaki tabasuru ku lottu ci gis ko kooka am na nag gisub xol sëñ boobee xisa boobu ñu wax naan Sayyiduna Isa alayhi salaam daa ñëwoon ci yéen Jolof loolu ay wax la maa ngi koy dégg nag waaye maa ngi lam-lamee digg naa ko ca mag ñaam déet professeur Gala Ndiaye ma sama ko laaj ma ne ko waaw wax nañ ko de waaye nag ba tey daal xayru mutawaatir la moom xabar bi ci man su fa ñëwee moom Sayyiduna Isa alayhi salaam di lu may wax Sëñ Tuubaa mënu caa bokk al mushrikiina yii ñu du gàjjana Sëñ Tuubaa naan al waylu kullul wayli lin nasaara toskare ñeel na nasaraan yi wa maskanuhum ila jahimi sara seen kër ya sawara la ñu mujjee dëkk loolu la Sëñ Tuubaa ko wax moom kon Sëñ Tuubaa du Seydina Isa alayhi salaam ca ba muy waxante ak yàlla ci bis biñ ci leeroon na bi ma fi nekkee waxoon naa leen li ma wax ba ma demee nag yaa fi nekkoon yow bu la neexee mbugal leen bu la neexee jégal leen kon moom Sëñ Tuubaa du Seydina Isa du ñëw na mu xamee yàlla du ñëw ci moroomam jaamam naa ko dama bëgg ñii di bokkaale yàlla bu ëllëgee ñu mucc kooku yéen mën a moom alxuraan nanguwu ko su Seydina Isa discours bi muy mujjee wax ak mbooloo ma ci bis penc ci weddina la loo alxuraan bu xasee addu lu addoo ti ginnaaw ba bu dëppwut ak moom wérul alxuraan xadis ci boom bu dëppwut ak alxuraan dañ koy sànni ndax hadis ba kon wérul sallallahu alayhi wasallam du wax lu wute alxuraan waaw Sëñ Tuubaa ba muy dénk ca tey siirul xaafir fi jaw bi am xaadir naar ba naa ko ca mujj ga waddu maa la sunnati wal kitaabi mooyal ci sunna ak téere bi maa dum tax ànq leen fekkee ànd ak sama xel man de fasa jawaab bi man de loolu mooy si sama lontu sëñ boobu wax dëgg yàlla xawma am njàngam fu mu toll alluwam xawma ko waaye loolu moom dëgganul ci tawhiid lii nag du fekk am suñu bakk Abdurahmaan di ci wax de li tawhiid la théologie la li lay boole ci diine ji ak li la ci génne ba ngaa bañ a julli bañ a woor bañ a natt asaka bañ a dem Màkka doon ab julit
waaye boo xasee génn ci cadre tawxiid dutu ab julit bay doon murit nag ci wàllu tiyaan murit tiyaan moom ab roq la rek ci kër gi waaye du kër gi nag mënoo dugg Sénégal te amoo mënoo dugg Touba te amoo visa Sénégal waaw loolu kon moom visa bi nag mooy nga la ilaha illallah kon la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi jooju sëñ boobu di wax loolu def signe boobu maanaam sallallahu alayhi wa sallam dénkoon nañu ne wuute leen ak yahud yi ak nasaraan yi bañ mën leen xàmmee signe boobu suñ boobu wax kooku moom dëgg yàlla xam naa ne kilifa yi war nañ koo gàgganti yàlla bu mu ko gëm yàlla bu ko mbooloo ma gëm loolu lu rëy la moom lu rëy la te loolu aw xàll wu yees la ci biir murid gi nga xam ne tawhiid lay laal murid gi moom laal na tawhiid ba tey moom kenn na Sëñ Tuubaa laal na tawhiid ba tey moom waaye bii nag moom daa gën a rëy ndax bii jaxasoo gi nee na ak sëñ ba nee na damay dem église waaw nee na it nag andi na posé na question nee na waaw Seydina Isa alayhi salaam ni mel moo gën ci yonent yi ku dul salaam nee na moo la gën ba noppi ñi ko topp di dem safara nee na loolu dafay laaj déedéet alisina xalu inaan nasaara ñi nga xam ne dañoo wute woon ne ay yéefar ay advance si Seydina Isa alayhi salaam lañ waaye topp ñu jàngaleem ma ñooñu koy bu bëgg ñoom dara ah Seydina Isa ay dongaam mooy ñi topp la mu andi woon ku topp la mu andi woon àjjana nga jëm ndax yàlla ko diggee ku topp nag al ko ñii moom toppuñu ko xanaa kon sëñ boobu kon xam naa kon wax na lu rëy loo xam ne woowu waar woowu bu xasee juddu ci yoon wi mën naa indi yàq gu rëy moom maa ngi seetlu rek maa ngi seetlu ci télé bi ñuy wax dara naan kat bépp jàngu bépp jumaa lu fa waay def am ca yool déedéet Abdoulaye Wade nag moo andi woon loolu maanaam léegi xaw ma lan waxtaan dialogue boobu moo waxoon tax na ba xam naa Wade jàmbaar la waaye loolu ñum te am na ca ndax fii ci Colobane gii ci wetu Colobane gi ci Saloum rek booba ba mu ko ba loola jógee am na góor goo xam ne nee ñu daa xaaj ak njabootam jox ñi sëñ diw sangam Mbàkke ñii mu dugaleen ci église ba nee na ne ginnaaw diine ji benn la loolu moom xam naa ñun nag sunu waxtaankat yi moom borom xam-xam yi wala ñi xutba ñoom yooyu duñ ci wax mën naa am da ngay ragal a wax loola ngir nangam xam nga intérêt moom intérêt yi tigi mooy am yàlla intérêt ajjana mooy lahiyal xaywaan dundu dëgg amut fii ajjana la xanaa kenn du ko jaay ajjana jooju xanaa boobu nag di ko jënd fii nag ku dul yàlla yilifu la lu may dalay yilife ci Muhammadu Rasulullah kon loolu moom lu rëy la lu déggaguma kenn nag wax ci waaye lu rëy la moom lu rëy la suñ waa nee na ñooñu si seenu jaamu yàlla maanaam mooy yàlla la murid gi nag moom na ñëpp xam ne nag du ab pàcc ci islam maanaam murid gi sax amut suñ bi luy murid amut di luy tiyaan amut di kitaab ak sunna képp am Sëñ Tuubaa du wax kenn naa ko saxal ci murid gi luy murid képp ku néewul ci islaam da nga yàlla ko waaw ku dul yàlla ab jaam nga ku dul yàlla moomu dara ku dul yàlla loo am dara ko sarax te sëñ na ko nangoo kon kay sëñ bi kon kay murid amut kon di tiyaan amut xaadir amut li am mooy lislaam am si al imnu maa ko dégg ci mujj gi xam naa mu naan waaw sunna rek am li fi nekk nii lépp mu mag ñee ko ci dolli rek waaw waaye déedéet sëñ bi amut de kon
laa ilaaha illallaah muhammadu rasuulullaah sëñ boobu noonu ko def signe yooyu mu ngi def noonu ko nasaraan yi di def di wane ne trinité day jë daga nut ci noonu daga nut kenn du ko def moom loolu dafa xaraam. église ba kañ nga fay sañ a dem bu sa mbokkum nasaraan demoon wala sa bàyyi la ju doon nasaraan faatu wala sa mbokk wala sa xarit sa àndandoo mën nga ko gunge ba ci église ba waaye doo ko ñaanal. amoon na fi nag ca ginnaaw kilifa diine goo xam ne moom dem na ba candum alko mu dem ca église ba tiim ko di ko ñaanal ni waliyu la xam nga seen nangam ni waliyu la oh dégguma kenn wax ci dara de waliyu la waliyu moom du nekk ku dut koo xam ne dangaa tënku ci diine yàlla ja xew booba diine ja xew inda diina inda llaahi l-islaam wa man yabtaxi xayra islaami diinan falan yuqbala minhu loolu alxuraan ko wax de candum lu mën a def ci lu baax falan yuqbala minhu waxu fil aaxirati yàlla wax de minal xaasiriin mooy coono bi bépp maali faro la sero lay doon. loolu sëñ bi loolu maanaam nga xam ne kon kat noonu diine ji lañ am diine amuñu ak murit ak tiyaan loolu lépp amul moom du dara loolu ay méthodologie la ay taraiq la yoo xam ne ngir lu gën a gaaw ñi ngi nii di magal si sonn ci lu nekk yaakaar ne xaritub yàlla ngoog suñ Bàmba kooko liggéeyal yàlla gërëm la loolu képp la de yàlla waxuñu ko de yàlla waxuñu ko moom léegi nag noonu ginnaaw noonu dañoo ragal yàlla ñu ne kon de bay boobu fu ñu ko mën a xeñtoo rek ci loo xam ne dëpp nag sunna nag temps si mu bi sunna di kon foofu kon awlaf la woon ci woo xam ne mat naa ber loolu ber ko waaw ndax lu ma yitteel la ndax mu àgg ci sëñ ba mu jàngataat jëf ja waaw loolu moom lu mat a jàngat la minka taraifun wa faraidu ya rabbi suqli sarmadan fawqa alladhi arju wa inni fi mahalli qaidu ya xayra mughnin astaghiithu bi fadlihi ya man lahu minni hunaka masajidu li ajlan nasran azizan hahuna hatta yufariqani kafulun jahidu wa adim salataka bisalami